wax na ne képp ku mokkal midaad yi sa wajur wu jigéen bu doon jaamu yàlla ba mel ne Mariama itam jaamu yàllam googee du dem ci ajjanaam maanaam suñu borom dafa waajal ajjana barab boo xam ne ñi mokkal midaad yi seen waajur yu jigéen fa lañ leen di def fi mu ne koo xam ne yàlla dalaa dimbalee juddowoo ci lislaam ngay ab tuubeen sa waajur yu jigéen dee ci ak yéefar itam boo mokkalee midaad yi dañ koy jëlee foofee ca bar saxul kéefirin yóbbu ko ci àjjana yi midaad yi joojee képp ku mokkal midaad yi maanaam tabaxal nga sa waajur wu jigéen àjjana këru midaad yi goo xam ne ku mokkalul midaad yi doo fa dugg sa waajur du fa dugg Sëriñ Tuubaa wax na ne képp ku mu nekk ci sa dënn soo faatoo jaroo sang jaroo jullee lépp midaad yi defal na ko ko képp kuy jàng midaad yi saa boo jàngee midaad yi sa jëmm yaram yi suñu borom sant na benn malayka mu jël ursu marjaan ba nga xam ne moom la ñuy xawee buntu àjjana xoob ko dara ci saw yaram wax nañ ne nag urus woowu mu xawee fu mu yeggee ba yaram yépp maase nga ñibbi àjjana ci jamono waaye loolu sëñ Blaat dindi na ko dafa am benn mbokk taalibe kilifa la sax ci ñun ñu koy wax sëñ Abdou Mbaye doomi sëñ Maxtaar Mbaye Keere la moo ko sëñ Moustapha Mbaye Keere ñoo bokk waajur sëñ Abdou borom dër bi la ko sëñ Maxtaar Mbaye Keere tudde sëñ Maxtaar Mbaye Keere bokk na ci juróom yi njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa sëñ Abdou Mbaye moom dafa amoon benn taalibe boo xam ne da doon durus midaad yi ñu di ko wax njaay midaad yi sëñ Abdou Mbaye nekk ci benn xalaw ñu xamal ko ne ko sa taalibe bii de midaad yi bi muy durus ñuy defar yaram ñuy xoobu yaram yi wurus benn tànku càmmooñam baaraamu dëyu càmmooñam moo ci des te bu jàngatee benn midaad yi dana matale loola te buñ ko xawee mu faatu mu xëyee woolo ko mu ñëw mu ne ko amatoo ndigal ci jàng midaad yi seetal yeneen xasaat nga jàng waaye midaad yi na nga ko bàyyi mu ne ko waaw ba am yàlla dogal sëñ Abdou Mbaye dem Touba moom mu nekk Keere am benn bokk taalibeem bu ko xamoon ci loolu rek ñëw di ko ziyaare jox ko benn midaad yi addiya mu jàng ko xatte na sax tawoon nañ ko bi mu ko jàngee ci tàkkusaan gi mu faatu biñ ko indilee sëñ Abdou Mbaye mu laaj ñu ne ko dafa am ku ko joxoon midaad yi ñu ne ko looloo tax kay biñ ko dencee ba noppi la dem sëñ Blaat ne ko nag Mbàkke damaa gis dong yi fi mu ne jublu nañu xasida yi jublu koo xam ne gis naa buntu bu ci ubbeeku boo ko tëjul dong yi bari dinañ faatu nettali ko mbir mi ni mu demee ci suba ko sëñ Blaat woo la ko mu ne ko Abdou Mbaye mu ne ko Mbàkke mu ne ko sëñ Tuubaa tëj na ko jërëjëf sëñ Blaat waaw léegi nu neex waaye doxee ci xasida yi te du tee nga mën a gudd fan bu du woon loolu du am waaye midaad yi xasida la koo xam ne xam nga muxaddamatul amda yàlla sëñ Tuubaa dafa wax ne képp koo góorgóorlu ba mokkal Jazbul Xulóob ku doon sa baay koo xam ne moo doon sa baay toppale naa ko doon sa baay yow ak ku la mënoon a jur sëñ Tuubaa ne léegi maa la jur yow ku bokkal Jazbu képp ku mokkal mawaay bi sëñ Tuubaa ne ku mënoon di sa ndey wóotal naa ko sama jëmm di sa ndey ku mokkal mawaay bi boo la neexee nga ne Sëriñ Tuubaa mooy sama yaay nee na ku mokkal muxaddamatul amda nee na maay sa jëmm boo nee maay Sëriñ Tuubaa wàcc nga noonu ñett xas day noonu la demee. maa ngi koy jégalu bu baax alhamdulilah. soo xoolee muxaddamatul amda benn baytu muxaddamatul amda bu nekk Sëriñ Tuubaa nee na ci lamiñ Cheikh Abdoul Ahad jaamu yàlla téeméeri at la ak ñeent fukk 292 bayit la xasida googu benn bayit bu ci nekk jaamu yàlla téeméeri at la ak ñeent fukk 140 ans sëñ bi toogal jàng benn muxaddamatul amda léegi calculer ñaata at nga am ci ay tuyaaba ku lay jaay ay jaamu yàlla daa xamul benn bayit 140 ans nga multiplier ko par 292 loolu kenn dafa xam ñaata at la waaye xoolal benn bayitu midaad yi mooy wecc benn muxaddamatul amda léegi boo jëlee 140 temps yooyu multiplier ko par 192 lim lay jox mooy benn bayitu midaad yi ndeysaan yàlla mooy benn bayitu midaad yi